kon Cheikh Moussa ni fi gisee jàngale nañ siru baxte ba noppi lii nag siru beneen bi ñu bëgg a jàngale siru bu màgg la lool ci Ayatul Kursi yi moom mii nag ñi nga xëy ni ñoo tax ma joxe ko ba ñi nga xam ne ñu ngi yëg yàqu-yàqu yoo xam ne seen yaram ba tey ay rab ñoo leen koy def mooy xeetu shayatin yi di yàqal nit ñi wala sax cat bu nekk si nit ba yàgg si lool wala ay bët wala xeetu sixar yi nga xam ni doomu aadama yi ñoo ko def seen moroomu doomu aadama wala ñi nga xam ni dañuy yëg yaram yu diis ba jug def ay yitte si jaamu yàlla sax da leen di jafe dégg nga Cheikh Moussa soo am na ñoo xam ni bëgg nañoo jug di def lu baax waaye da leen di tëj ndax xeetu shayatin yi nga xam ni ñooy ànd ak ñoom di leen diisal wala nga di bëgg a sikkar boo tàmbalee sikkar tuuti di nelaw wala yu ni mel am na ci loo xam ne nag daañu jigi beneen wàll la waaye ñun wàll bii ñuy wax mooy bi nga xam ni xeetu gàllankoor yi ci shayatin yi lay jóge ak yu ni mel moo tax ñu jàngale kii siru bii di siru kursi yu boo xam ni moom dara gënu koo màgg ci ku bëgg kaaraange sa digganteeg nit ñi ak sa digganteeg ginne yi dégg nga Cheikh Moussa bu ko defee moom liggéeyam yomb na lool waaye yaa ngi koy liggéey 14 jours mooy fukki fan ak ñeent dégg nga li ngay bind nag da ngay fexee bind li may wax rek di leen dem si bindkat yi ñu leen di bindal di leen dem si bindkat yi di leen jox ñu leen di bindal ndax réew mi moo ni toll dégg nga siru Ayatul Kursi bi nag ñu ngi koy liggéeyee mooy Faatihatul Kitaab ngay bind benn yoon dégg nga Cheikh Moussa bu ko defee ginnaaw aaya bu ne nga dugal si Ayatul Kursi yu da ngay bind Faatihatul Kitaab benn yoon waaye Faatiha bi juróom-ñaari aaya lay am ginnaaw laaya bu ne da nga siy dugal Ayatul Kursi yu masalan boo defee bismillahi rahmaani rahim boo bindee alhamdulillahi rabbil alamin nga indi allah la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ila axiriha ba mu jeex arrahman arrahim nga indi waat Ayatul Kursi yu maliki yawmi diin nga indi Ayatul Kursi yu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nga indi Ayatul Kursi yu ihdina siratal mustaqim kursi yu siratal lazina an'amta alayhim kursi yu ghayril maghdubi alayhim wala ddaalliin amin Ayatul Kursi yu mu jeex dégg nga bu ko defee da ngay am juróom-ñaari Ayatul Kursi yu ci biir benn Faatihatul Kitaab bi dégg nga bu ko defee loolu ngay jël nga def ko saafara nga def uti sungufu fuuf def ci biir dem ci bu xorom def ci biir jeex na lii rek la bu ko defee nag yow lii ngay sangoo fukki fan ak ñeent mooy 14 jours lii ngay sangoo dégg nga mooy 14 jours dégg nga lii ngay fexe sangoo fukki fan ak ñeent dégg nga waaye nag dafay ànd ak ay askar yoo xam ni moom ngay def diiru fukki fan ak ñeent yi li ngay sangu dégg nga dinaa def bis bu nekk boo laalee saafara si ba noppi nga dem toog si sijaada nga jàng Ayatul Kursi yu juróom fukki yoon mooy 50 dégg nga bu ko defee nag boo jàngee 49 ba noppi benn bi nga xam ne moom moo mujj pour 50 yi mat boobu da ngay baamu wala yauduhu hifduhuma wa huwa al-aliyyul azim da nga koy baamu 313 fois mooy limu Jéesu yaakaar naa leer na da ngay bind Ayatul Kursi yu da ngay bind Faatihatul Kitaab benn diggante laaya bi ne nga dugal si Ayatul Kursi yu nga def ko saafara def si fuuf ak xorom boo noppee nga def ko saafara di ko sangoo 14 jours waaye bis bu ne boo sangoo da ngay toog sa sijaada nga sikkar Ayatul Kursi yu 50 yoon léegi boo defee 49 50e bi da ngay baamu wala yauduhu hifduhuma wa huwa al-aliyyul azim 313 daal di tëj bu matee 14 jours nga arrêté saafara si waaye incha allah rabbi di nga yëg diis yaram yi nekkoon ci yow wala gàllankoor yi nga xam ne xamoon nga ni ay mbindeef a koy def wala ay jinne shayatin wala yu ni mel wala cat doon ko def wala làmmiñ wala bët di nga sentir ne yow dañ na si yow incha allah rabbi di waxaat tamit sangatu kaaraange boo ci def nga gis ni donte li nekkoon ci yow dañul ba jeex waaye wàññeeku na bu ko bàyyi continuer ko incha allah rabbi ko defee di nga ci gis tawfeex bu baax a baax incha allah rabbi kon salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.